asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar bu baax j'espère que yéen a ngi si jàmm ñu ngi leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. vidéo yi ki leen koy defal Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci ay courrier AdSense comme ni ngeen ko xamee rek boo amee courrier AdSense fi ñëw ñu ñëw wax ko seen ay borom pour ñu mën a valider. am na tam yoo fi xam ni bii paasal ñëwoon ba léegi seeni borom jëluñu ko lu war a mat ay 5 1 2 3 4 5 courrier yoo xam ne seeni borom ba léegi defuñu ma signe ñenn ñi envoyé naa leen message répondre ñenn woo naa leen téléphone jotuma leen ñenn ñi voilà en tout cas daal waa courrier yi buñ ko ñu jël ko balaa ñu koy sàqal pexe parce que courrier bu fi yàggee ba yàgg fi des fois dañ koy sànni yi nga xam nag seen borom ñu avant sax ñu ñëw si courrier am na nag lu am solo loo xam ne xam naa daanaka révolution la boo xam ne commencé woon na ci ginnaaw di togg ndànk-ndànk ci 2022 bi nag togg na bu baax a baax fi mu nekk nii résultat yi ñu ngi commencé nag di wàcc bu baax a baax muy li nga xamante ni xëy na sax ñu bëri des fois dañuy demande ñu siy wax waaye nekkul loo xam ni dafa nekk benn mbir boo mën a ñëw wax ci comme mu nekk chaîne YouTube nga mën a wax ci wala mu nekk téléphone nga mën a ñëw wax ci non non muy lan muy intelligence artificielle waaw muy xel boo xam ni xelum ordinateur la voilà ordinateur yoo xam ni wala système boo xam ni wala algorithme yoo xam ni dañuy muus ba raw sax nit ni mu muusee maanaam xel la moo xam ni day ëpp xel doomu aadama xëy na ñenn ñi nag leen jaaxal dañuy defee ne nit maanaam dara waru ko mën a ëpp xel mais li waral loolu mooy lu simple la rek bu ñu ne intelligence artificielle nit ñi dañuy defee ne ay rëboolu yoo xam ne dañoo gën a muus nit ñi wala non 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 du loolu lu simple la mooy ay nit ñu bëri ñoo jël seen xel dajale ko ci lenn defar ko fexe ba loolu ñu dugal ko ci benn ordinateur def ko algorithme loolu nag léegi di mën a tontu question yu bëri basé wu ci li nga xamante ni mooy machine learning maanaam système boo xam ni du parfait 100% mais day jàng ci ay erreur am di jàng ci nit ñi ñuy évoluer nit ñuy soppeekoo information bu bees bu am ci àdduna bi ñu intégré ko si mu dugal ko ci wala ñu liggéey ko noo xam ne sax moom ci boppam day mën a utiliser internet di intégrer information yi voilà loolu nag dem na ci niveau yëpp dem na ci wàllum audio yi dem na ci wàllum vidéo dem na ci wàllum texte dem na ci lépp moo tax xam naa nag YouTube moom dina ci am changement yu bare yu ci am waxuma nag comme surtout YouTube bi ci moom day def ay changement non non maanaam pour youtubeurs yi gën a am ay opportunité pour mën def ay vidéo YouTube ñi nga xam dañoo yor ay site internet am gën a mën a am ay opportunité pour def ay contenu ba pare loolu gën a disponible gën a yomb maanaam daal mbir mi heure bu ñuy dem rek jafe gém jafewoon day gën a deñ loolu nag intelligence artificielle indi na ko ñu ngi ko ba léegi sax nag eggagul fu mu war a egg nekkul loo xam defar nañ ko pare na jeex na déedéet toujours ñuy dem day évoluer mi ngi mel smartphone yi rek bi muy soog a am dafa limité woon ñun téléphone bi ñuy soog a am dafa limité woon bu dem ba yàgg nekk smartphone bi ñu amee gis nga chaque année yu gën a am performance yu gën a génn te kanam la jëm intelligence artificielle bi yi nga intégré nañ ko ci smartphone yi léegi téléphone yu bëri boo xoolee mu ubbeeku wala nga wax mu ubbeeku wala nga tàcc mu ubbeeku am na lampe yoo xam da ngay tàcc mu tàkk nga tàcc mu fay loolu yëpp dafay dugg ci intelligence artificielle parce que ay programme la yoo xamante ne ñoom la nit ñi defar ba ñuy mën a contrôler loolu li ci ëpp solo nag mooy ñuy mën a xàmmee di mën a ràññale waaye nag loo gis rek paaka ñaari boor la am na côté bu baax muy ñun en tant que youtubeur xam nañ am na opportunité ba yëlu ñu mën a indil te dañ ci liggéey am na lu ñu fi doon wax ay jamono bëggoon naa ko lancer mais après ma xam ne mën na compliqué ma bàyyi ko xëy na ak système yenn yu ma découvrir yu bëri ci wàllum intelligence artificielle dinañu permettre xanaa ñu mën ko lancer muy lan lu ñu fa waxoon YouTube Pro waaw benn formation xam dinañ ko def formation payante lay nekk nag tudde ko YouTube Pro pour sénégalais yi maam enfin ñu mën a nag di bénéficier wu ci revenu yi am ci dëkk tubaab yi mag yi voilà mën a defar ay chaînes yoo xam ne dañ koy spécialisé pour États-Unis ay France ay Italie ay Canada ay Espagne ay Australie ay Japon Chine ay Russie nga mën a defar ay canal yoo xam ne pour ñooñu la léegi voilà parce que ñu bëri dañ ci am jafe-jafe fii boo xoolee ñun seen yi presque dañoo bëgg rek ñëpp focaliser wu ci information buzz média affaire yooyu voilà te YouTube bi gën na yaatu loolu YouTube monde la monde boobu nag bëri woon na ay lu ko limité ba nit ñi Sénégal yi bëri mënuñu see développer yenn développement yi intelligence artificielle nag maanaam yombal na lu bari gën koo jegeel maanaam daal nii la rek presque mu sotti voilà léegi nag yooyu yëpp dinañ si ñëw ci ñun en tant que ci domaine yëpp la ci monde bi la laal affaire intelligence artificielle ci lépp la laal voilà ci agriculture ci commerce ci service ci lépp la laal voilà seulement ñi nekk ci internet rek ñoom ñoo si gën a bénéficier wu loolu la rek voilà léegi ñun en tant que youtubeur tamit dinañ si ñëw bay suñu waar yi nga xamante ni mooy nan lañ ko mën a jëfandikoo ñun en tant que ay sénégalais mën a am ay chaînes yoo xam ne day compétir ak chaînes yi nekk si dëkk tubaab bi mën di monétiser foofu di gën a mën a gagné ndax foofu la revenu yi ëppee doole loolu ñu ngi siy liggéey bu disponible dinañ ko feeñal incha allah
duñ koy xam nag dañ ko defar ba mu baax mën na jël peut-être 2 mois 3 mois 4 mois mais ñun dañuy defar suñu ay propre chaîne YouTube yoo xam ni intelligence artificielle la ñuy utiliser pour fexe ko monétiser soit France États-Unis ba yooyu am ay résultats ñëw def ci formation wan nit ñi nan lañ ko defee nit ñi mën ko topp pas à pas pour mën a def chaîne yu mel noonu mën a réussir foofu loolu mooy idée bi waaye incha allah rabbi dinañ ci ñëw li jëm nag ci intelligence artificielle bu peut-être xëy na dinañ ci def ay vidéos yoo xam ne spécialisé pour spécialement pour loolu xëy na daal lañ seen day war est-ce que dina ko jar voilà bu fekkee dina ko jar dinañ ci def ay vidéo def ci ay tuuti ay leeral mais li ci am solo mun ñu xam ne du loo xam daal nit ñi dañ koo mën a tënk nii rek mooy li ma waxoon commencement bi mbir la moo xamante ni maanaam ay xelu nit ñu bari lay jël ak doxalu nit ñi ni muy jël ñu fexe intégré ko ci ay algorithme nekkul benn ordinateur bu nekk fee rek boo xam dafa muus wala benn robot bu nekk fee non non système internet monde bi yëpp ak informatique monde bi moom mooy intelligence artificielle jeex na lépp loo xam dañ koy automatiser te ci dugg lépp xam naa di nga ne ma non booy bay ni ngay automatiser mais bay sax léegi dañ ko si dugal parce que am na ay programme yoo xam ni day superviser ay tool ci arrosage bi naaj bi ngelaw li bàq bi tooy na tooyul di ko def ba nga xam ne lépp mën nga ko automatiser yow doo fa jaar programme ñooy defal lépp seen bopp te loolu intelligence artificielle lañ utiliser pour def ko loolu yëpp am na voilà xëy na rek ñun suñu dëkk yi tàdd nañ ci yooyu bari yoo xam exeguñ ci mais ñu xam ni am na côté bi ma doon sànq nag muy côté bu lëndëm bi mooy mën na yàq tamit lu bari parce que xam nga léegi-léegi nit dina la woo téléphone di wax ak yow nga xam nit diw mooy wax ak man ak intelligence artificielle mën nañ dem ci kanam tuuti nit dina woo téléphone di wax ak yow maanaam kii wax ak yow du nekk moom keneen lay nekk comprendre nga voilà par exemple tey mën naa woo par exemple tey ku mel ni Dabax Ndiaye di ko woo muy dégg man maay wax ak moom te fekk na maas moo koy woo di wax ak moom may utiliser sama baat te day wax ak moom li mu bëgg wax ak moom yëpp mais moom man lay dégg loolu intelligence artificielle mën na ko fi mu ne sax mën na ko waxuma dinañ jàmbare mais mën na ko xëy na tasaaroo ba ñëpp di ko utiliser mooy wax ji mais mën na ko mën nga tamit maanaam comme ni ma jàkkaarloo ngeen di wax xam man maa ngi nii di wax ngeen may seetaan Pape Mor Lo intelligence artificielle mën na permettre nit ki mu toog jàkkaarloo ak yow di interagir comme ni may def nii fekk keneen mooy wax mais sama jëmm lay utiliser mooy def nii mooy def lépp sama voix mooy ñëw sama jëmm mooy ñëw mais keneen mooy nekk ci ginnaaw di manipuler voilà ko dafa am côté boo xam daal côté bu vraiment bu xaw a doy waar la tamit mais nag àdduna moo tëddee noonu lépp loo xam doomu aadama trouvé na ko ci kaw suuf soit da koy utiliser côté bu baax wala mu utiliser côté bu bon mais nit mënut a trouvé loo xam ne baax dong la def nit lu mu trouvé rek day am côté bu bon am côté bu baax comme Alxuraan ci boppam moo nekk lépp lu nekk lu baax nekk leer ay nit di ko utiliser di ko dëpp ba ci lor ay doomu aadama kon waxuma la ak loo xam ni technologie kese la voilà technologie la da ngay yor sa allumette dem taal sa gaz togg sa añ am na koo xam ne mun na yor allumette maanaam jël gaz bi boyal àll bi waaw am ko yor paaka dem xolli si sew pour togg añ am ko yor paaka dem ci si jam ay nit di leen agressé paaka rek paaka bi yoonu nekk si mais ki koy utiliser ni mu ko jëfandikoo foofu la wax ji ne intelligence artificielle nag loolu la dina egsi na mi ngi fi xëy na tasaaroo ba ñëpp xam ko rek moo ci des pour ñëpp mën ko utiliser am na ñu koy utiliser am ñu ko utiliser wul mais ñu xam ne egsi na mi ngi fi te nag chaque année day gën a perfectionné wu di gën a développé wu comprendre nga voilà li si am solo la mooy kenn ku si nekk rek même bu dul intelligence artificielle sa intelligence naturelle bii sax am na ñoo xam ne utiliser wuñ ko utilisation bu baax kon bu ñu jotee ci loo xam dafa artificiel xam nga duñ ko utiliser lu baax waaw loolu moom sama nit ku nekk mais li ñu ci wax rek mooy li ci am solo mooy waaw ñun dinañ ci def ay gëstu yu am solo xool suñu côté ci YouTube bi nan lañ ci xoolal nu muy améliorer liggéey youtubeur yi fii Sénégal surtout pour gars yi di gën a jël xaalis bi nekk fële di ko mën a indi fii waaw incha allah léegi nag bu ñu ñëwee ci courrier yi nga xam ne moo fi jot a ñëw tey nag may jéegul nag tey xam naa bëri nañu ma woolu envoyé message jotuñu ma parce que dama xëyoon dem hôpital amoon malade bu fa yóbbu loolu moo tax xam naa bëri nañu may woo duñu jotuñu ma wala ñu envoyé message tontuma leen des fois rek ma doon xool tontu yenn message yenn yi ma bàyyi gars yi tam ñi xam léegi-léegi ñi may woo téléphone appel yi duñu mën da ku ma woo ma décroché loolu c'est impossible liggéey bi moo ñu ko dul permettre nekkul dañu dul bëgg a jël appel yi mais liggéey bi moo ñu autorisé wul ku ñu woo rek bu sonné ñu décroché loolu mënul nekk voilà comme exemple fi ma toog nii di enregistré su ma nit woon du ma jël su ma nekkee si ordinateur di am lu may liggéey lam daa laaj concentration su ma nit wooyee du ma jël parce que boo jëlee rek day fil bi li nga doon topp da nga koy perte loolu la ñu xamee ko noonu question whatsapp yi tamit leer nañ si lu leer ku envoyé question whatsapp da ngay jiital sa 1000 francs gars yi ba léegi nag loolu lañ dul nangoo def dañuy bëgg envoyé whatsapp léegi
ma tontu leen léegi te ñi dugal 1000 francs laay tontu léegi ñi dugalul 1000 francs damay xaar rek bu ma livré su ma neexee tontu su ma neexee bañ a tontu noonu laay doxalee rek mooy réalité may wax rek dëgg ñi envoyé 1000 francs la ku ma gis sa 1000 francs dugg moom su ma livré rek dinaa ñëw tontu la waaye ñi dugalul 1000 francs nag man maay xool voilà parce que tam règlement bi dafa leer ku bëgg envoyé question WhatsApp bëgg ñu tontu la tontu bu jël suñu temps di la expliquer ngay poser question ñuy wax ngay poser ñuy wax da ngay dugal 1000 francs parce que bu ñu bëggee xëy suba mu ngoon nit ñi diñu poser ay question WhatsApp ñuy répondre di poser ñuy répondre ba jant bi so bu subaa ñu xëyaat def noonu di def noonu ba weer bi dee yaakaar naa jarul may wax kenn kon loolu du sotti voilà mais ñi nga xam daal dañuy message duñu am réponse wala ñu ñuy woo duñu jot ñoo ngi siy jéegulu waaw bu ñu mënoon a multiplier suñu bopp yu bari di kii nekk fee dañ koy def mais nag xëy na ak intelligence artificielle bi xam naa xëy na moom solution ki si jiitu mooy Bachirou Diop waaw Bachirou Diop courrier am ñëw na ak El Hadj Ibrahima Jiite tam sa courrier ñëw na Babacar Diallo tam sa courrier ñëw na ak Maam Khadim Ñaa wala Maam Khadim Ñang sa courrier ñëw na ak Youssoufa Seck sa courrier ñëw na ak Momad Thioub sa courrier ñëw na Khadim Modou Diop sa courrier ñëw na El Hadj Sall sa courrier ñëw na yow tamit ak Aline Omaïs sa courrier ñëw na Ami Silla ceeb sa courrier ñëw na maa ci yokk ceeb bi nag Ami Silla rek la waaye kay ñu sant Silla ak Québec yooyu dañuy ak Siisa dañuy bëgg ceeb moo tax moo yokkal ko si Abbas Seck dam sa courrier ñëw na Serigne Ousmane Ndiaye sa courrier ñëw na ak Amar Kayre sa courrier ñëw na Daouda Gueye tam sa courrier ñëw na ak Baye Tafa Sarr sa courrier ñëw na Michel Ndiaye tam sa courrier ñëw na loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni dem nañ poste ba jëli ko ginnaaw bañ jógee hôpital sa lañ fa jaar jëlaale ko yi nga xam nag seen ñëwoon nañ ci seeni borom négligé ko jëlaguñ ko ba léegi mooy Cheikh Abdou Khadir Ndiaye sa courrier bi mi ngi fi bëgg a yàgg bu fi defaatee 15 jours moom dinañ ko boole ci courrier yi ñuy sànni parce que courrier daf fi bëri duñ ko mën a denc yëpp Yacine Thiandoum tamit même chose courrier bi bu fi defee 15 jours dinañ ko dugal ci basura bi Elisabeth Maria Gueye tam sa courrier bu fi defaatee 2 semaines danañ ko sàqal pexe incha allah ak Tidiane Sané Marela yow tam sa courrier mi ngi fi depuis une semaine ëpp na ko sax depuis 10 jours 15 jours moo ko fi dese ak Mohamed Gueye tamit sa courrier même chose waaw courrier yi nga xam ni moom laa mujjee wax nag def nañ fi après 10 jours bañ mujjee defar vidéo courrier AdSense bu ñu fi defaatee 2 semaines nag fii bu ñuy jëlewaat courrier waaw du bokk ci courrier yi ñuy wax dañ koy boole ci ñuy sànni parce que courrier yi des fois am yoo xam day ñëw seen borom duñ ko récupérer ñu sànni ko loolu mooy li nga xamante ni mooy vidéo tay bi courrier AdSense yi ñëw ñu bàyyi xel tamit ci intelligence artificielle bi waaw dinañ ci lancer ñaari chaîne YouTube benn bi chaîne en français beneen bi chaîne en anglais def ci contenu bu français bi contenu yoo xam ni waa France rek lay intéressé bu anglais bi contenu boo xam ni américain yi kese lay intéressé ñu lancer ñaari chaînes yi dawal ko lu war a mat ay 3 ba 6 mois xool résultat yi ñu jox bu résultat yi nekk résultat yu positif incha allah rabbi ñu daal ci defar formation YouTube Pro gars yi xam nu ñuy mën a nag léegi utee ci xaalis Europe ak États-Unis te nekk fii Sénégal seen YouTube yoo xam ni ñooñ dong ñoo koy seetaan ñoom lay intéressé bu ko defee publicité foofu la ëppee xaalis ngay mën a gañe loo xamante ni seen yi nekk fi am ay millions abonnés dañ koy mën a am te yow doo am ay millions abonnés kon vidéo yi fii lay yem ñu ngi leen di remercier mi ngoon sant leen rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah rabbi jërëjëf